yaa xayra dayfin ataa. sama leeraayu gët yi xëy na di yokku ndeke yoo weeru mbég mi lay bëgg a séentu. sama leeraayu gët yi xëy na di yokku ndeke yoo weeru mbég mi lay bëgg a séentu. ba ma jekkee la xel mi daldi ne walwal ubbi ko ay bayit yu neex di ko bamtu. weeru mbég weeru barke weeru teraanga ku ca raw raw ba fawwu kenn du la jiitu. Seexu Jóob kaay ñu feeñalaat suñu mbégte suñu bis bee fi jar di xëy ak a gontu. suñu bis bee fi jar di xëy ak a gontu. fu ma jaar dukki dukki dem ba ca Tuuba sentu weeru safar mitee ñu di ñaxtu. weeru mbég weeru barke yiw ak i xéewal weeru reetaan di siñ na kuy bëgg a seetu. weer wi tee diina fay keroog biro bam Ndar ba ñu laajee Seex Bamba rekk a fa tontu. weer wi tee nun tubaab bi jàppe ñu ay jaam di ñu wommat nu mel ne mbaam di wangeetu. weer wi tax nun nu maase naan jërëjëf buur mi ñu andil Seex Bamba waa dawa jiitu. weer wi tax nun ñu tal di mis weeka puuj paaj te di njoñ ay ginaar yu saf di ci xumtu. Seexuna Bamba nee ku saa mbég di sa mbég na nga santal ma yàlla kon nañu gawtu. lu ca waay man ci jaamu yàlla ci bernde lu di bégloo sëriñ bi nan di ko xeñtu. bile bis moo ñu tàggaleek suñu naqar fu mu dikkee murit yi kenn du ca gantu. ba ca bar sàq fu mu dikkee dañu koy yëg Seexu Bamba fi jar di topp aka santu. ba ca bar sàq fu mu dikkee dañu koy yëg Seexu Bamba fi jar di topp aka santu. ma ne 18 safar de saf nanu sàpp ku mu neexul billaay soxol dana futtu. sunu doon dox di màggalet dañu koy def Sayxuna Bamba moo ka jar kullu waxtu. bu nu fàttit yóbbaale sel ak i maska waxi Seex Muntaxa lokon bu ko gàntu. suñu teewee ca bis ba dal di fa ñaan buur korona dem billaahi kon mu ne mottu. cumbu leen kon ñu xan mu woy wi te toog xaar ñu ne allah timis ñu dal di ko séentu. cumbu leen kon ñu xan mu woy wi te toog xaar ñu ne allah timis ñu dal di ko séentu. yaa xayra dayfin ataa.